mbir la boo xam ne it il faudra reconnaître que cette année am na coppite et coppite la boo xam ne d'habitude comme ni ma la ko waxee daan faral di am ay jàppante ki ay ñëw fii di saaga wante jëkkante première place voilà voilà liste baa ngi allez-y waaw ñu liirandoo ko de 1 à li nga xam ne mooy liste complète bi la de 1 à 93 dañuy lim rek ñi nga xam ne ñoo gën a am importance par rapport suñuy gët Boubacar Camara nekk à la première position Hadjibou Soumaré deuxième Ousmane Kane quatrième Ousmane Sonko quatrième position ki nga xam ne moom mooy El Hadji Diouf position Abdoulaye Sylla borom C50 nekk à la 8e position Cheikh Tidiane Gadio dégg ngeen son mandataire à la 9e position ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye nekk à la 12e position Mouhamed El Habib Tounkara nekk à la 14e position ki nga xam ne mooy Didier Fall nekk à la 17e position Mary Teuw à la 15e position Assom Diatta nekk à la 18e position ki nga xam ne moom mooy Mbacké Sarr 21e position Alioune Sarr 22e position ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bamba Dièye nekk à la 25e position Cheikh Bara Dolly nekk à la 27e position Talla Sylla borom Thiès nekk à la 28e position Jean-Baptiste Diouf le maire de Boubacar Camara nekk à la 29e position Idrissa Seck nekk à la 30e position Khadim Diop à la 32e position Pape Djibril Fall moom moo nekk à la 39e position ki nga xam ne moom mooy Cheikh ak yow ki nga xam ne moom mooy Thionia maanaam moom mu nekk à la 5e position Habib Sy nekk à la 52e position Karim Wade Meïssa Wade borom Qatar moom mu ngi nekk fi nga xam ne moom mooy à la 49e position Mamadou Lamine Diallo Thionia nga ni ban position Thionia maa ngi koy wax léegi 52 comme ça waaw 55e nga wax 52e 5e position Amadou Ali Kane moo fa nekk 52e Habib Sy moo fa nekk 52e Habib Sy moo fa nekk Thionia mu ngi nekk à la 55e position moom moo waaw kon xam naa juum day am Aly Ngouille moo si topp nag Aly Ngouille moom mu ngi nekk à la 56e position Assane Ka nekk à la 58e position Mamadou Diop Decroix nekk à la 59e position Souleymane Ndéné Ndiaye day àggal liste bi rek parce que jili moom moo dagg li nga xam ne mooy élément bi Bakar Ngom nekk à la 65e position Amna Touré à la 66e position waaye ñu jël mandataire Boubacar Camara nañ ko jël Axel nii ñëwal nii voilà moom ñu bàyyi ko mu nuyoo présenté wu. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Mor Ndiaye maa nekk mandataire national du candidat Boubacar Camara waaw ñoo nekk ci première place bi dañ ciy sant yàlla waaw tirage au sort bi vraiment dañ koy rafetlu jaar na yoon ndaxte am na transparence ku ci nekk yaa dugal sa bulletin candidat ci enveloppe dugal ko ci urne bi. Et donc yëngal nañ ko def ko tirage au sort yàlla def na ni le candidat Boubacar Camara moom moo jénn numéro 1 dossier am la ñuy jëkk càmbar suba incha allah à partir de 9h30 loolu nag dañ ciy sant yàlla di ci gërëm aussi ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekkoon di jàppale Boubacar Camara ci parrainage bi ak ci liggéey bi ba mu yegsi fii. waaw coppite bi ci am ren c'est vrai que wàññi nañ lim bi et aussi gën nañ ci am visibilité par rapport ak 2019 parce que am nañ expérience su parrainage en 2019 le candidat Boubacar Camara dañ ko téewoon ci parrainage bi mais bii yoon gën nañ ci gis plus de transparence ak surtout coppite bi ci am muy tirage au sort bi parce que bu njëkk pëcc xool woon ku jiitu ñëw mu jaxasoon mais bii yoon vraiment ça a été très bien organisé moo tax dañ ci sant yàlla bu baax. Merci. waaw bu fekkee rek. voilà waaw c'est important parce que loolu it am na solo. ñu ngi tolloon sànq si li nga xam ne moom mooy la liste des candidats wala ba ginnaaw bañ defee li nga xam ne moom mooy wàllu tirage bi ma ñëw si ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Diallo moom waxoon naa ko sànq mooy 46e position Babacar Diop nekk à la 50e position Habib Sy nekk à la 52e position Aminata Touré moom moo nekk à la 66e position Anta Babacar Ngom bo nekk également à la 65e position
ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk à la 73e position docteur Abdourahmane Diouf moom moo si topp nekk à la 74e position Ndongo Ndiaye 75e Thierno Cissé Amidou Thiaw Ibrahima Sall ak Maître Moussa Diop nekk à la 83e position si fàttali ko moom jamono ji mu ngi fi nga xam ne moom mooy si loxoy yoon Bougane Gueye daal di nekk à la 84e position ay ñoom Momar Ndaw 86 Amadou Ly 87 ba si Thierno Alassane Sall bu nekk à la 90e position Amsatou Sow Sidibé à la 91e position Issa Sadio Kanouté nekk à la 92e 93 bi ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj moom moo ko jël. Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi nekk 73e position. 73 d'accord mi ngi noonu. voilà ñu continuer 73e position. ok ñu continuer xaw na sori waaye nag je pense que ñu xaar beneen mandataire bi ñu xaar mu pare. avec les 3 millions. par rapport à vos appréciations damay may ko ne 2 minutes mu wax. ma commencé ak ki nga xam ne moom mooy Bamba. yow la nga ban. waaw d'abord li ñu ci mën a jàngat mooy il faudra ñu jël ñi nga xam ne jàpp nañ ne kat ñooñu war nañ mën a dem ci élection présidentielle yi parce que tey quoi qu'on puisse dire mën nañu noter ku mel ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko le camp du président de la République ku ci mel ni ñoom Idrissa Seck parti li nga xam démocratique sénégalais ku ci mel ni également Taxawu Sénégal ñooñu ñëpp tey seen position également dafay important et booy xool ñooñu tey kenn ku ne am na possibilité mu yor li nga xam ne moo di parrainage parlementaire et je pense que loolu dina nekk ponk boo xam ne ponk bu am solo la maintenant nag bu soxalee ce qu'on appelle li nga xam ne moo di les novices maanaam ñu mës a wala ñu soog a dugg ci wàllum politique dina xaw a compliqué ci ñoom mais nag je pense que avec ñoom peut-être comme ni ñu ko waxee jot nañu amal liggéey bu sérieux ci par rapport ak récolte jëmale ci wàllum parrainage on espère que cette fois ci ñoom liggéey boobu nga xam ne liggéey nañ ko avec tout ce qui se passe dañu mën a wéy di jàll li nga xam ne rek moo di parrainage bi et on espère que li nga xam ne moo ci bi demee rek dinañ comprendre mais en tout cas li ci am solo ba am solo mooy candidat yi bëri na am na ñoo xam ne sax xamoo leen am ñoo xam ne fàttewu la ngeen donc maintenant je pense que daal li ci am ba des mooy on verra beaucoup plus. Cheikh yow bonne appréciation ngay def par rapport à ce premier tirage wala à ce tirage. waaw gis nañu tirage bi li ci mooy li ma wax sànq rek li ci njëkk am solo mooy transparence gi jaar na ci yoon beneen bi ci des nag mooy wàllu position yi parce que tey xam naa ni du ñàkk ni candidat yu ci bare danañu bàyyi xel loolu Matar parce que ku ne xam na ni tey candidat bi nga xam ni moom la ñu njëkk càmbar mbiram tey moom moo nar a ëpp sens ci éviter maximum de doublon ak lu ñu ak la moo tax lu mën na parce que moom la ñuy njëkk xool mbiram te en tout cas ñi nga xam ni ñoom ñoo ko parrainé mais bu ñu dikkee dañuy daal di jàll d'office dañuy jàll léegi nag bu fekkente ni yow da nga topp ci ginnaaw première bi nga dikki fekk indi nga benn électeur boo xam ni mu nga existé na fële mais kee moom ci kee lay valable mais après du valable ci yow dañu koy daal di annulé boobu loolu moom moo tax tey position yi am solo trop ci ñi nga xam ni ay candidat la ñu tey ji nii Matar ñëwoon ci li nga xam ni moo di tirage au sort bi mu nekk lu am solo loo xam ni tey surtout Matar ki nga xam ne moo la ñu gën a xaar mooy Bassirou Diomaye Faye merci beaucoup tey mi ngi à la 73e position tey dina firndeel kani wala mu woon kani vraiment tey am na ci ñoo xam ni parce que bi nga xam ne parrainage yi démarré woon na Matar am na ñoo xam ne dañu téye seen ay parrainage ni Ousmane Sonko rek la ñuy xaar tout court voilà ñu jël. jaajëf Cheikh ñu jël réaction Cheikh Dieng mandataire docteur Cheikh Dieng jege si da nga présenté tout d'abord. ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi ak koo fi teewal sëñ. maa ngi teewal docteur Cheikh Dieng man la Mbaye Ndour di le mandataire de Tawfekh 2024. ban mooy seen numéro. man maay le 79e ci tirage au sort bi. tirage bi mën nañu wax jaar na yoon. parce que vraiment dañ ko def ci transparence gis nañ le huissier vraiment mu jël ku nekk sa bulletin dugal ko ci biir urne bi di tànn benn par benn vraiment yàlla sansal ñu nag ñu jël 79 na waaw. waaw dina xaw a tar ci ñu bëri. parce que boo xoolee candidats yi dem nañ 93 candidats te ñun ñëpp dañu wàccoon ci terrain bi di liggéey di mbëkkante kon ñi ngi xalaat daal doublon externe dina bëri lool ak lu mën a am nag ñi nga wax rek waa conseil nañu jaarale lépp ci yoon ndax candidats yi vraiment daj nañ lu ne ci terrain bi ñi am possibilité tey am parrainage par parlement muy cas Benno Bokk Yaakaar ak waa Khalifa ñooñu mën nañu wax peut-être fu ñu teg seen tànk dëgër na
mais ñooñu kese duñ ay candidats yi parce que boo xoolee ku mel ni docteur Cheikh Dieng tey borom xam-xam la te am na yéene ci réew mi am yeneen moroomam yoo xam ne vraiment ci tànk yooyu lañ taxaw kon nañ bàyyi Sénégalais yi vraiment ñu doxal tànnal seen bopp njiit loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yëf yi. pléthore de candidature yi moom loolu lu ko waral. waaw xam nga Sénégal moo tollu foofu ndax dafa nekk réew moo xam ne wax dëgg na xëy ay borom xam-xam ñoo fi nekk te ñi nga gis yëpp ñu présenté wu dañoo am yéene ci réew mi bëgg a defar réew mi looloo tax ñun bëgg nag teg vraiment seen yoon ngir tabax réew mi ngir jàppale Sénégalais yi droit la ku nekk am nga droit. vraiment ne Sénégal gii dem koo bëgg a liggéey dem ci bëgg indi sama xam-xam looloo waral yaakaar naa candidat yi xaw a bëri. nan nga gisee initiative bi parce que amoon na moment yi nga xam ne candidat yi dañu doon yàqamti pour ñu nekk première position ku njëkk a ñëw fii nii moom la ñu njëkk a jël. waaw tirage bi daal réglé na lépp. quoi qu'on puisse dire vraiment am nañ yaakaar ñuy njëkk a jàll nag te def parrainage citoyen ñoo ëpp sens tey jii loolu moom ñëpp d'accord nañ ci loolu. mais lu mën a am nañ xam ne rek yàlla nag mooy décider ku ñëw yàlla na doon ku gën ci Sénégal yi ku andi yërmande ku andi coppite ci réew mi moom la ñuy sàkku te yaakaar nañ vraiment suñu candidat di docteur Cheikh Dieng yàlla may na ko boobu place.